الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نيجي دلسيوات في سنتير بنت دي صفحات من تاريخ السنغال عبر العصور امني ميغي واخ تي والو استوار السنغال ني نيكون تي بنت ماك بو نجيك بي ني توديكو الباب نيكون تي الفصل الثاني موي ñaarel buntu bu xawa mag bi ex nak tay ci juroom benelu gëstu bi muy al mabhas as-sadis ci buntu bu ndaw bi nak ñu tuddé al mabhas as-sadis moy gëstu juroom-bennelu gëstu bi limi waxtane moy dawru suyukh wal jam'iyat al islamiyya wal hukuma as-sénégaliyya fi nasr al islam rôle bi nga xamé ni serigne si ak association islamique yi ak gouvernement islam joué nañ ko ci tas diine islam ñi ñep kenn ku nek joué na ci tas diine islam ما شاء الله كانت نكون هناك فوفو في السنغال كتاتيب اي دارة في امون لو جيت ايكول يي تتمثل دي توك في دراسة حرة ci luñ tuddé étude privée manam jang bo xamni amul tënkuwoo ci nguur tënkuwoo ci leneen maftuuxa dafa nekkoon luñ ubbi fu waay neex rek ubbi daara téere bi nga xam ne yaa ngi koy jàng yaa koy choisiral sa bopp amul ay conditions yu ñu lay teg amul sax ay examen dangay jàng rek ba am xam-xam ñu ber la moo tax mu ne kaanat nekkoon na hunaaka foofu ci Sénégal kataatib ay daara te tamasalu yuy yoo xam ñi ngi taxawoon fii dirasatin xurra ci njàngum liberté ci njàng boo xam ni àndul ak bunduxataal maftuuxa bunduxataal bi jubluwuñ ci tubaab yi tubaab yi bunduxataal nañ waaye nag di la laaj xaalis di la laaj ay mensuel weer ak yooyu loolu lañ ci jublu maftuuxa lil jami dañ ko ubbiloon ñëpp bila muqaabil amul fay wakaana nekkoon na li talaamiz di ñeel élèves yi taalibe yi fay jàng amoon nañ alwaaxan wakaana li talaamizi élèves yi amoon nañ alwaaxun ay alluwa min xashabin yoo xam ni dañ koy yett mu jóge ci bant yet li suuna dañ daan toog xawla suyuuxihim wër seen sëriñ yaaxusuuna minhum di jël ci ñoom durusahum seeni leçon as-sabahiyati wal masaiya leçon suba ngoon wa kaana zalika loolu nekkoon na usluban muntashiran di benn façon bu tasaaroo fii diyaarin ci ay kër kasiratin yu bëree bëri soo demee ci kër yu bëri daara lañ ko daan tudde waaye wa fi manatiq mutanaiya aj ba ci ay place yu sori muy zone yoo xam ne yu sori la teewul foo demoon rek danga fa daan fekk ay daara lu foofa àlle lu foofa sori danga fay fekk ay daara yaxruju minhum di génn ci daara ja xafazat al quranil karim ñu mokkal al quranul karim bi riwaayati warshin ci riwaayatu wars mooy téere bu xonq bi nga xam ni moom la ñuy faral di jàng kaamil yi wa ulama muy génn ay borom xam-xam fi jami il funoon ci bépp fànn al islamiyatu bul islam daara yooyu dañ daan génn ñu mokkal alxuraan di génn ay borom xam-xam yoo xam ne dañuy géeju ci ay fànn ci wàllu islam minha bokk na ci école yooyu madrasati Tiwaawan école Tiwaawan
allati bi nga xam ne assasaha ki ko fondement a cheikh al marhum mooy sëriñ buñ ñuy a cheikh mooy sëriñ bi al marhum yal na ko yàlla yërëm alxaaji malik si muy maam alxaaji malik radiallahu taala anhu wa taxaraja fiiha génn na ci école am nuxbatul mutamayisa mbooloo mu takku bu ràññeeku wa madrasat wa mi ngoog kooku kon ñu ngi koy tuddee Tiwaawan école Tiwaawan wa madrasatu Touba ak école Touba allati bi nga xam ne assasaha ki ko fondé woon a Cheikh Ahmed Bamba al Mbàkki mooy Cheikh Ahmed Bamba Mbàkke radiallahu taala anhu yàlla na yàlla gërëm ko wallati mooy école bi nga xam ne min nitaajiha bokk na ci ay résultats am tilkal madaris al islamiya yooyu école islam le cheikh al marhum nga xam ni ki ko moom mooy yàlla na ko yàlla yërëm Murtada Mbàkke école sëñ Murtada yépp ñu ngi juddoo ci école sëñ Tuuba wa madrasatu Kawlax amoon na école Kawlax allati bi nga xam ne assasaha ki ko fondé woon ki ko sosoon a cheikh alhaaji Abdoulahi Niass maam Abdoulaye Niass wa tawaraha suqali ko alhaaji Ibrahima Niass maam Ibrahima Niass radiallahu taala anhuma yàlla na yàlla gërëm leen ñoom ñaar wa madrasatu Ndar ak école Ndar allati bi nga xam ne assasaha ki nga xam ne moo ko fondé moo ko sosoon a cheikh Muhsin Diop mooy sëriñ bu ñuy wax Muhsin Diop radiallahu anhu yàlla na ko yàlla gërëm wa madrasatu Kokki amoon na école buñ tuddee école Kokki wa Louga daan nañ ko fekk Louga école yooyu wa Faas daan nañ ko fekk Faas wa Njaasaan wa xayriha maanaam daal foo demoon rek danga fay fekk ay école yoo xam ne alquran la ñuy jàngale ak xam-xam ay ponkal génn fa haza lii ma wax bil idaafa teg ci ila dawril jamiyat rôlu association yi wala itihaadat al islamia ak itihaadat yi itihaad xam na union les unions islamiques les associations et les unions fa lahunna aydan ñoom itam amoon nañ maa lahunna liñ am minal juhud al maskura ci góorgóorlu guñ gërëm nga xam ne ñoom itam def nañ effort ci tas diine ji amsal al jamiyat saqafiyat al islamia ñu joxe misaal ci association culturelle islamique allati bi nga xam ni ussisat ña ngi ko fondé woon fii Saint-Louis ca Ndar en 1930 depuis année 1930 alfutusmiya talatin wa jamiyatu liwaa taaxi al muslim as salih ak association bu ñu tuddee liwaa taaxi al muslim as salih allati muy association boo xam ne ussisat ñu ngi ko fondé ñu ngi ko sos ama alfutusmiya 37 année 1937 wa xarakatul falaax asalafiya ak mouvement falaax allati bi nga xam ne ussisat sos nañ ko fil arbaina depuis ca 40e année ya ala yeddi Mohamed Ba ci loxo ku ñuy wax Mohamed Ba te yamu nan mu barkeeloo tur wi bi madrasatil falaax bi makkatal mukarrama tudde ko école falaax bi nga xam ne moo nekk ci makkatal mukarrama wal ittihaad as-saqafi al islami ak union culturelle islamique allazi bi nga xam ne ussisa ñu ngi ko sos am alfutusmiya 53 1953 yàgg na wal ittihaad al watani li jamiyati islamiyati fi Sénégal ak union nationale des associations islamiques au Sénégal allazi bi nga xam ne ussisa ñu ngi ko sos en 1962 alfutusmiya 62 1962 wa nahda athaqafiyat al islamia ak beneen façon renaissance culturelle islamique boo xam ne sosoon nañ ko bi riasatil oustaz docteur Hassan Yoro Ly nga xam ne ki nga xam ne moom moo ko sosoon mooy professeur docteur Hassan Yoro Ly wa xeyri haasihil itihaadat ak yeneen mouvement ak i association wala jamiyat ak i association yu dul ñi nga xam ne moom lañ lim naahika an dawril dawair al maarufa naahika
mani loolu bokkul ak an dawru dawair rôlu daayira al maarufa yi nga xam ñu ngi leen gën a xam fi Sénégal bismi daayira ñu ne daayira aw ñu tuddee ko daayira aw daayira wa hiya soo xamul daayira ibaara mën nañ ko firee an majmuatin mbooloo mina naas ci ay nit yetta talmazoona boo xam dañuy nekk taalibe ala cheikhin diiniyin ci benn sëriñu diine muayyan ku ràññee ko wa yazurunahu dañ koy ziyaare ji fi fatratin muayyana ci ay jamono yoo xam ne dañ koy fixé haza naw aydan façon daayira yi façon bii encore muy daayira yi laiba dawran muhimman ba tey joué na rôle bu am solo fi tasqifil kibaar ci jàngal mag ñi wa sixaar ak ndaw ñi wa rijaal ak góor ñi wa nisaa ak jigéen ñi ndax dañuy former ay xeetu tour di former ay xeetu gàmmu di def affaire ay xeetu réunion yooyu mag ñi ak xale yi ak góor ñi ak jigéen ñëpp di ci jànge fii tilkal xuqba ca booba jamono idaafatan rax ci dolli ilaa ma tamma zikruhu raxal yokkal ci li ma wax hunaaka amoon na xafalaat diiniya ay cérémonie religieuse ka ihyaa mawlid rasul lu demee nekk gàmmu wa tafsirul quranil karim ak firi alquran fil masajid ci biir jàkka ji ci biir jàkka yi tiilata ayaami ramadan mubarak pendant fani weeru koor wi ba mu jeex jàkk joo dem ñu fay firi alquran kon lii mooy première leçon bi nga xam ne moom lañ doon jël tey ci rôle bi nga xamee ni sëriñ si ak association yi ak gouvernement bi ñu ngi koy joué su ko defee su beneen ñoo ne ñu mottali leçon bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bi mooy 30e leçon. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.